rek maa ngi julli ñeenti rakka par exemple tisbaar wala boog gée ma daal di kàbbar gannaaw ba ma liqaamee dugal sama yéene kàbbar allahu akbar fii ma taxaw gannaaw bu ma kàbbaree rek li ma war a def mooy jàng fatiha ak saar bi ma jàngee fatiha ak saar ba pare li ma war a def mooy rukon rek sama xel maanaam sama xel faay ma war a rukon rek dem sujjóot directement kàbbar naa daal di taxaw jàng fatiha ak saar ma pare rek na allahu akbar gis nga daal di rot sujjóot fii ma sujjóot nag maa nga xam ne dama jàng fatiha ak saar rek daal di sujjóot nii directement fii bu fekkente ne dama fàttaliku ci saasa ne man kat damaa jàng fatiha ak saar rek sujjóot rukon wu ma kon nan laa def mooy fii ma sujjóot nii laa ko fàttaliku na rukon wu ma damay daal di jógaat taxaw dama fay bàyyi sujjóot ma ne ñokket jóg taxaw may jógaat taxaw c'est parce que li ma bàyyi farata la foog ma defaat ko te mënumaa jógee ci sujjóot bi maanaam mënumaa def nii mënumaa jógee ci sujjóot bi ne nii déedéet kon bu fekkente ne damaa fàtte rukon bi fi ñëw ba sujjóot fàttali ko ne man rukon wu ma bu ma ko fàttali ko pour ma indiwaat ko damay jógaat taxaw dama fa bàyyi sujjóot ba jógaat taxaw ba ne teem bu ma taxawee ba ne teem fii fuqahaa yi dañoo wax ne sopp nañu nga baamtuwaat tuuti ci li nga jàngoon mooy saar bi nga jàngoon damaa jàngoon fatiha jàng xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad baamtu saar bi dañ ko sopp rek nag bu la neexee nga def ko mais bu la neexee nga taxaw rek bu la neexee nga baamtu tuuti ci njàng bu la neexee nga taxaw ba ne teem rek daal di rukon bii nga fàtte woon moom nga doon jël si yaakaar naa comprendre nga li may wax maanaam damaa jàng fàtte ak saar fàtte rukon bi sujjóot bi ma sujjóotee ma fàttaliku ko ci sujjóot bi pour ma jël si ko nag damay ñëw ba taxawaat ba ne teem bu fekkee baamtu naa saar bi ma jàngoon baax na bu fekkee taxaw naa ba ne teem rek lii laa jël si woon muy rukon bii ma fàtte woon na allahu akbar moom laa doon jël si c'est parce que dama koo fàtte woon daal di rukon wax subhaana rabbil azim wa bihamdihi subhaana rabbil azim wa bihamdihi subhaana rabbil azim wa bihamdihi ñetti yoon wala boog juróom-ñaari yoon sami allahu liman hamidahu lii laa fàtte woon parce que dama jàngoon fàtte ak saar war a rukon au lieu que ma rukon rek ma dem sujjóot comme dama ko fàtte woon nag jël si ko xool sujjóot ba ma sujjóotoon tamit dama koy sujjóotaat ndax booba compté wul ndax li ma doon jël si ma continuer allahu akbar allahu akbar allahumma ighfir li allahu akbar allahu akbar daal di continuer kon rukon bi ma fàtte woon moo tax bi ma sujjóotee ma bàyyi sujjóot ba ñëw taxawaat benn tem rukon waat door di continuer sujjóot di continuer julli googa baax na rakka yëpp baax na boo matalee ñeenti rakka da ngay taaya sëlmal sujjóot ba'da salaam lan moo tax ngay sujjóot ba'da salaam mooy sujjóot ba nga sujjóoti woon te bokku ci kon da ngaa yokk ci biir julli gi comme que da ngaa yokk nag bu boobaa ba'da salaam ngay dem sujjóoti naka noonu itam loolu rukon bi nga fàtte naka noonu itam tey sujjóot la damaa jàng fatiha damaa kàbbar allahu akbar jàng fatiha ak saar ba pare daal di rukon fii rukon naa allahu akbar sami allahu liman hamidahu siggi ci rukon bi daal di dem sujjóoti nag allahu akbar subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon rek daal ne allahu akbar yow mi may seetaan xam nga ne benn yoon laa sujjóot te pourtant ñaari sujjóot laa war a sujjóot kon fàtte naa benn sujjóot te jóg naa taxaw nan laay def ñu ne comme da ngaa fàtte sujjóot te jóg nga taxaw da ngay dem jëli sujjóot ba parce que julli ñaari raka bu nekk ñaari sujjóot la war a am te sujjóot ba farata la comme nag damaa sujjóot rek jógee ci sujjóot ba directement jóg taxaw kon bu may jël sujjóot bi bu ma wàccee xool nii laay def du ma dem ci sujjóot ba de
damay daal di wàcc toog allahu akbar. c'est parce que sujjóot ba ma jógee rek daal di jóg taxaw ba ma fa jógee nii laa waroon a def toog comme que nag damaa jógoon taxaw bàyyi sujjóot bàyyi benn sujjóot looloo ma tax a delloo si du ma dellu ci sujjóot bi directement mais damay dellu si toog xam na am naa benn sujjóot mais benn ma dese allahumma ighfir li warhamni warzuqni wasturni wajburni wahdini wa'fu anni wa'afini daal di sujjóotaat allahu akbar subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la door di jóg indi sa ñaareelu rakka daal di continuer sa julli daal di continuer sa julli googu baax na waaye boo jullee ba ñeenti rakkaa yi mat nga taaye sëlmal da ngay sujjóot bii ci lii tamit baada salaam lu tax mooy jóg bi nga jógoon daal di toogaat da ngay sujjóot ci bii baada salaam kon indil naa la ñaare yow mi fàtte woon rukon dem ci sujjóot fàttaliku ko da ngay ñëw jël si da ngay ñëw jël si rukon bi mooy da ngay ñëw taxawaat bu la neexee nga bamtu saar bi nga jàngoon daal di rukon continuer julli gi boo paree nga sujjóot baada salaam yow mi nga xam da ngaa sujjóot benn sujjóot siggi rek daal di jóg taxaw bu boobaa da ngay delluwaat ba toog jàng ñaan gi allahumma ighfir li warhamni warzuqni wasturni wajburni wahdini wa'fu anni wa'afini sujjóotaat door di jóg taxaw ndax sujjóot boobu nga fàtte woon moom nga dem jëli yëpp baada salaam nga ciy sujjóot boo paree léegi nag fii damaa kàbbar allahu akbar jàng faatiha ak saar daal di rukon allahu akbar sami allahu liman hamidahu daal di sujjóot allahu akbar subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la daal di toog ne allahu akbar allahumma ighfir li warhamni warzuqni wasturni wajburni wahdini wa'fu anni xam nga damaa war a sujjootaat ma jóg taxaw daana allahu akbar fee tamit fàtt naa fa sujjoot comme fàtt naa fa sujjoot ba jóg taxaw nag fii moom bu may dem comme fàttaliku naa ko fii ma taxaw bu may dem di ko jëli directement ci sujjóot balaay dem xam nga lu tax mooy ci toogaay balaa jógee gis nga ñaar yu wuute la bee damaa jógee ci sujjóot ba directement rek jóg taxaw kon bu fekkee bu ma koy jëli damay toog ba pare damay toog ba pare doo di sujjóot waaye bii nga xam ne damaa sujjóot nii allahu akbar daal di toog au lieu que ma sujjóotaat ma bàyyi fa sujjóot bi daal di jóg bi ma jógee ba taxaw fàttaliku ne man kat benn yoon laa sujjóot kon des naa benn sujjóot boobu comme farata la ma koy jëlee nan laa koy jëlee mooy directement ci sujjóot ba laay dem dama naan allahu akbar subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la am nga ñaari sujjóot bu la neexee nga jóg daal di jóg taxaw continuer sa julli ndax sujjóot boobu da nga koo fàtte woon toog nga toogaayu diggante ñaari sujjóot boobu nga fàtte woon moo tax booy rot di ko jëli moom ngay dem jëli directement kon ñetti mbir la nooyu bokk te yooyu yëpp bu ci nekk saa woo paree boo jullee ba julli gi jeex ba'da salaam ngay sujjóot ndax juum te ga nga juum ba jóg taxaw dem di ko jëliwaat loolu diggante boobu nga ca yokk mooy waral ngay sujjóot ba'da salaam kon yow mi fàttee rukon ba sujjóot fàttali ko ca sujjóot ba dellusiwaatal ba taxaw door di rukon continuer sa julli gi bu julli gi jeexee nga sujjóot ba'da salaam yow mi fàttee yow mi sujjóot benn yoon jóg taxaw fàttee benn sujjóot delluwaatal toog ba pare door di sujjóot boo paree boo julli gi jeexee nga sujjóot ba'da salaam yow mi nga xam da ngaa sujjóot benn sujjóot daal di toog bi nga toogee jóg taxaw fàtte benn sujjóot delluwaatal directement ca sujjóot ba nga sujjóot ko continuer julli gi boo paree nga sujjóot ba'da salaam léegi nag fii dama fàttaliku maanaam bi ma koy fàttaliku fekk na benn ràkk bi na xam nga yii yëpp damay jóg taxaw fàttaliku ko mais fii damay def nii daal di kabar allahu akbar jàng fatiha jàng saar daal di rukon
siggi ca rukon ba sujjóot siggi ca sujjóot bi benn ma toog jóg wala bokk ma daal di sujjóot benn yoon nii rek benn yoon sujjóot bu njëkk bi de benn yoon rek daal di jóg taxaw mais fàttalikuwuma fii ma taxaw ne fàttalikuwuma ne benn yoon laa sujjóot ma continuer julli gi Faatiha ak saar laa jàng ma jàngaat Faatiha ak saar daal di rukon bi ma rukonee fii ma rukonee laa fàttaliku ne rakkaa bu njëkk bi bàyyi naa fa ab sujjóot wala boog rakkaa bu njëkk bi rukon wu ma fa te fii laa ko fàttalikoo xam nga boobaa nooy def jàppal na rakkaa bu njëkk bokkutul ci julli gi sànni ko bii nga nekk nii mooy sa rakkaa bu njëkk xaw ma ndax yéen a ngi comprendre am déet dama ne da ngay julli kàbbar rukon dem sujjóot benn sujjóot daal di jóg taxaw bi ma sujjóotee benn sujjóot jóg taxaw fàttalikuwu ma ne bàyyi naa benn sujjóot ma continuer julli gi jàng Faatiha ak saar ba rukon waat fi ma rukonee laa fàttaliku ne man rakkaa bii passé benn sujjóot laa fa sujjóot wala boog rakkaa bii passé rukon wu ma woon te la ma bàyyi ponk la mooy farata la te farata kat kenn du ko sujjóotal kon naka laay def rakkaa bii laay fas ne kon mooy sama première rakka ndax sama première rakka baaxut boobu dama koy rocc sànni def fii muy sama première rakka nga daal di siggi ca rukon ba sujjóot comme sujjóot subhaana rabbiyal aala ñetti yoon allahu akbar allahumma ighfir li ba mu jeex nga sujjóotaat allahu akbar daal di jógaat comme mooy sa première rakka doo toog da ngay jóg parce que rakka bee bokkutul rakka bii nga jàppoon na mooy sa troisième rakka Faatiha ak saar ngay jàng parce que mooy sa deuxième rakka bii nga passé nii mooy sa premier rakka parce que rakka bu njëkk bi baaxul kon bii ngay def muy sa deuxième rakka nga jàng Faatiha ak saar continuer sa julli boo àggee da ngay toog taaya daal di jóg indi ñetteelu rakka indi ñeenteelu rakka boo paree toog taaya sëlmal boo sëlmalee lan ngay sujjóot mooy ba tey baada salaam ngay sujjóot ndax da nga yokk ci biir julli gi waaye bu fekkonte ne tey ci premier rakka bi wala ci ñaareelu rakka bi laa fàtte sujjóot bi ñëw ba ci ñetteelu rakka bi par exemple nii maa ngi julli ñeenti rakka tisbaar wala gée kàbbar jàng Faatiha ak saar rukon allahu akbar sami allahu liman hamidahu siggi ci rukon bi daal di sujjóot allahu akbar benn sujjóot daal di jóg taxaw fàttaliku ma ko de continuer jàng ak saar yaakaar na maa ngi sama ñaareelu rakka jàng Faatiha ak saar fàttaliku ma ko ba tey daal di continuer allahu akbar sami allahu liman hamidahu ba léegi fàttaliku ma rakka bale bàyyi naa fa sujjóot allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar toog taaya ndax maa ngi jàpp ne maa ngi sama ñaareelu rakk parce que fàttalikoogu ma sujjóot bële taaya ba daal di jóg taxaw fii bu fekkee fii ma jóg taxaw ci ñetteelu rakkaa bi maa ngi ci ñetteelu rakkaa kon ci ñetteelu rakkaa bi bu fekkente ne fii laa ko fàttalikoo fii laa ko fàttalikoo mooy damay bàyyi rakkaa booba ma fàtte sujjóot ba def rakkaam ñetteel bii muy ñaareelu rakkaa comme Faatiha rek laa ci waroon a jàng dama ciy jàng Faatiha ak saar dama ciy jàng lan Faatiha ak saar def ko muy sama ñaareelu rakkaa bu ma ñëwee ba sujjóotaat damay toog taaya indiwaat ñaar rakkaa julli gi door di mat boo paree nga sujjóot ba'da salaam waaye bu fekkee fi ma ko fàttaliku fii ci sama ñetteelu rakkaa avant ma koy fàttaliku rukkoon naa bi ma rukkoonee ci sama ñetteelu rakka de Faatiha dong laa jàng waaw Faatiha kese laa jàng
ci sama ñetteelu rakka laa fàttaliku bi ma rukkooyee ne man kat sama ñaar rakka yu njëkk yi am na ci benn boo xam ne dama cee bàyyi sujjóot kon rakka boobu yoru da nga koy sànni kon jàppeel sa ñetteelu rakka bii fasu ne mooy sa ñaareelu rakka mais attention bàyyi ci benn sew-sew bàyyi ci xel benn sew-sew mooy lan mooy sa ñaareelu rakka Faatiha ak saar nga ca waroon a jàng te rakka bi Faatiha kese nga ci jàng te fasu na ba pare da ngay continuer julli gi sànni rakka bale kon ci yaa ngi ci sa ñaareelu rakka boo xam ne yaa ngi ci waroon a jàng Faatiha ak saar te Faatiha kese nga ci jàng bu boobaa boo continuer julli gi ba mu jeex fii nag moom qabla salaam ngay sujjóot lan moo tax mooy waman naqasa wa zaada sajada qabla salaam mooy fii saar bi nga waroon a jàng ci sa ñaareelu rakka jàngoo ko ñaareelu toogaay bi nga waroon toog ci sa ñaareelu rakka toogoo ko kon wàññi nga foofu jàng saar bi ak toogaay bi yokk tamit rakka ba nga xam da nga koo sànni foofu da ngaa boole di wàññi ak dolli te boo boolee wàññi ak dolli ci ngiiru imam Malik radiyallahu anhu da ngay sujjóot qabla salaam mooy boo mottale julli gi ba julli gi mat bala ngay sëlmal boo taaya bala ngay sëlmal ngay sujjóot ñaari sujjóot muy qabla salaam ma waxaat ko mu gën a leer mooy da ngay julli kàbbar di julli sa premier rakka nga fàtte benn sujjóot ñëw sa deuxième rakka fàttaliku woo ko rakka ba fasu ba nga rot sujjóotat daal di jóg taxaw sa troisième rakka fàttaliku woo ko ba rukon sa rakka buy fasu na di troisième rakka bi nga gannaaw bi nga jàngee Faatiha kese nga rukon fi nga rukonee fii nga fàttaliku ne ñaari rakka yu njëkk yii am na ci benn boo xam ne benn yoon laa ci sujjóot kon bàyyi naa ci benn sujjóot bu boobaa rakka boobu da nga koy sànni bii fasu nii nga def ko muy sa ñaareelu rakka muy sa deuxième rakka nga siggi yóbbaale na man kat la ma fàttaliku kon bii mooy sama deuxième rakka te sama ñaareelu rakka dama cee waroon a jàng Faatiha ak saar te comme rakka bi fasu na ba pare du ma ci jàngaat dara ndax ci rukkon laa ko fàttalikoo gannaaw bi rukkon laa ko fàttali wala boog bi ma rukkon ba siggi laa ko fàttaliku damay continuer mais ma jàpp ne bii mooy sama ñaareelu rakka bu ko defee bu ma àggee bu ma àggee daal di sujjóot nii bu ma sujjóotee allahu akbar allahu akbar ñaareelu sujjóot damay toog fii taaya nga toogaayu taaya bi indi ko damay toog fii taaya parce que maa ngi ci sama ñaareelu rakka mais maa ngi ci ñaareelu rakka boo xam ne jànguma saar Faatiha rek laa jàng bu ma jógaatee taxaw ñaar rakkaay yu mujj yi Faatiha kese laa ciy jàng parce que maa ngi ci sama ñaareelu rakka laa julli nii kon maa ngi ci ñetteel bi ak ñeenteel bi Faatiha kese laa ciy jàng bu ma ñëwee nag ba ci mujjanteelu rakka bi ba sujjóot sama dernier sujjóot ba toog taaya bu ma taaya avant may sëlmal bu ma taaya attahiyatullah azakiyatullah ba taaya ba jeex avant may sëlmal damay sujjóotaan ñaari sujjóot muy qabla salaam allahu akbar sujjóot qabla salaam daa di taayawaat dóor di sëlmal lan moo tax fii nga sujjóot qabla salaam te yokkoon ab raka boo xam ne sujjóot dong moo ci amul nga sànni ko ba pare ngay sujjóot qabla salaam lu ko waral mooy sa ñetteelu rakka bi nga ko fàttaliku te bu nga koy fàttaliku fasu na te ñetteelu rakka bu moom nga def muy sa deuxième rakka te sa deuxième rakka dafa waroon a am saar te jàngoo saar wa loolu tax saar boobu nga wàññi moo tax ngay sujjóot qabla salaam ndax wa man naqasa wa zaada sajada qabla salaam lii moo tax ñu naan li anna suurata wal juluusa lam yafuutaa xool lam yafuutaa ga nga yàngoon ca Laxdari yu te ba ñuy nekk ca daara ja mu jafe woon lool lam yafuutaa ngi nii li anna suurata ndax saar wa nga waroon a jàng ci sa deuxième rakka indiwoo ko biit faat na kon qabla salaam ngay sujjóot waaye bu fekkee tey indi woon nga ko tey ba'da salaam ngay sujjóot moo tax mu ne li anna da ngay sujjóot ba'da salaam ndax li anna suurata wal julus lam yafuutaa mooy lan li anna suurata wal julus lam yafuutaa laa lay indil mooy bi ma kàbbaree jàng Faatiha ak saar rukon lam yafuutaa laa lay indil de rukon siggi ca rukon ba sujjóot benn sujjóot daal di fàtte benn sujjóot bi ñëw
indi sama ñaareelu rakka jàng faate ak saar fàttalikuwuma ko de jàng faate ak saar rukon siggi ci rukon bi sujjóot siggi sujjóotaat siggi ba ci sama ñetteelu rakka ma taxaw nii ci sama ñetteelu rakka bii avant muy fasu laa fàttaliku ne sama première rakka sujjóotuma gis nga fii xam nga bi ma la expliqué nii avant bi mooy dangaa rukon ba pare fàttaliku ne man sujjóotuma fële bu boobaa da ngay sànni saar boobu mais bii rakk bi fasu na pare mënutu la am saar mais bii avant rakk bi di fasu la mooy lam yafuuta avant rakk bi di fasu avant may rukon laa fàttaliku ne man sama première rakka sujjóotuma kon sànni naa benn rakka kon troisième rakka bi mooy sama deuxième rakka kon damay jàng saar parce que fasoogul mooy li anna suurata saar ba nga waroon a jàng ci deuxième rakka bi faatoo ko wal jullu sa toogaay bi ngay toog tamit ci sa ñaareelu rakka boobu faatoo ko kon boobu da ngaa yokk kese bu boobaa da ngay sujjóot baada salaam waaye bu fekkente nag rakka bi dafa fasu ba pare ñetteelu rakka bi dafa fasu ba pare nga door koy fàttaliku xabla salaam ngay sujjóot ndax wa man naqasa wa saada yaakaar naa ne leer na kon lam yafuutaa googu ñu doon jàng ca daara ja mu jafe woon lool explication bi mooy lii fa tabaarakallaahu mu mel ni mbokk yi leeral nañ ki nga xam ne dafa fàtte rukon naka la koy dabantale incha allah yéen ñim raw ngeen xool vidéo bi incha allahu taala ci YouTube bi xam naa Abdou Aziz incha allah dana leen ko defal ay extrait incha allah mu gën a yomb ci yéen incha allahu taala ñu nuyu ko bu baax Abdou Aziz Faye Mansour di ko ndokkeel ci gàmm gi fa tabarakallahu ki fàtte rukon ba sujjóot wax nañ lu mu koy dabantale ki fàtte sujjóot ba jóg taxaw fàttaliku ko wax nañ lu mu koy dabantale ki ko fàtte ba ci rakkaam ñaareelam bi fasu wax nañ la na muy def kon lii ci gàttal incha allahu taala mooy li nga xam moom lañ leen bëggoon a indil tey ci émission suñu diine